rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli summa salaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin bashiran wa naziran wa daa'iyan lid-din wa sirajan munira wa radiyallahu an Muhammad ibnu Habiballahi al-Makki wa ala sirajil muridin wa qaa'idihim Cheikh Ibrahim Fall Babul Muridin ixwatal iman wal irada ashaabal maali hadratu saada al kiram min al usra al makkiya ashkuru al jamii min al muridin as-saadiqin wal muridat as-saadiqat li haadihi dikra ad-diiniya as-saa'ida mbokki jullit yi fi teew noo ngi tàmbali nag sunu nuyoo ci Cheikh Mamadou Mountakha noo ngi ñaan sunu borom yàggal ko bu baax te dëgëral ko te kàttanoo noonu yi lañ koy ñaanale Serigne Amdi Assane Fall mooy ñeent ndax damay wax ne Serigne Assane mooy ñeenteelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall mooy ñeenteelu sëtu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ñeent mooy Serigne Assane Fall di ñaanal bu baax sunu bunt ci Cheikh Ibrahima Fall mi sëñ Mourou Moustapha Fall te mu gënoon a siiw ci sëñ Mourou Abdoulaye Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar moo maam Cheikh Ibrahima Fall yal na yàlla yokk leeram ñu ñaanal bu baax xalifa doom sëriñ Cheikh Bintou Fall ak Cheikh Abdoul Ahad jawrinam ak sëriñ Jili gën a ngi toog ak sëriñ Jili andi kolle ñu woote des bii ak mbooleen ko sëñ Mourou Abdoulaye Fall Ndar jabote sunu borom yàggal la te wér la te dëëral la wa ma zalika ala allahi bi azizin wala maa ngi dañoo wax ne man arraxa waliyan fa anama ahyaahu ku fàttaliku ko dem dafa mel ni dundal dekkal nga ko dundal nga ko sëriñ Jili jërëjëf ndax fàttaliku ku ñara fàttaliku muy sëriñ Fallou Fall li ma ciy wax mooy sëriñ Fallou Fall moo mag ci doomi Cheikh Ibra Fall yi mooy taaw Fat Fall Wade la yaayam tudd Fatou Fall Wade Yirim Mbagnick Wade la baayam tudd Yirim Mbagnick Wade mii baayam mii bàyyi Fat Fall Wade moo dem Njare jël fa Astu Njaay Njare am ci Balla Wade am ci Sën Wade am ci Fat Fall Wade am ci Moor am ci Tóola mu jur Ablaye Wade Fat Fall Wade jur Ablaye Fall Ndar jur Soxna Roqee Fall jur Sëriñ Fallou Fall mi tawu Cheikh Ibra Fall ñi ay njare Ablaye Wade suñu Ablaye Fall Ndar lañ ko tuddee maam moo Tóola Wade mi jur Ablaye Wade ak maam Fat Fall Wade ñu jur Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar ak Sëriñ Fall ak Soxna Roqee ñoo bokk ndey ak baay Yirim Mbagnick Wade la seen baay tudd Astu Njaay Njaay la seen maam tudd Fat Fall Wade leen jur Sëriñ Fallu nag Ndar la ganee àdduna version yi bëri na waaye man sëñ Modou Ablaye dama naan moo ma ne gannaaw bu ma jàngee arab man moo ma jàngal ndax moo ma daan bindal kaye may jàngi école may wàcc mu naan ma ustaas te mënu maa làkk phrase arabe bu jub ci njëriñ Gendar la ganee àdduna ci Saint-Louis du Sénégal 1890 parce que Cheikh Ibra Fall ngi installé Saint-Louis 1884 le Cheikh Fall Gendar day gudd dëkk Gendar tur yi mooy détti naya waale ñoo leen fa toxale sañc fa ñu naan détti naya mooy Gendar sëñ bi ñëw dëkk école Cheikh Touré actuellement fa Cheikh Ibra Fall dëkkoon mooy école Cheikh Touré Cheikh Ibra jënd ko moom ko am fa juróom fukki bitik ak juróom moom am titre foncier ba yor ay gaal di def pêche wax naa fii ci télévision ñëpp di ma dégg ma ne Sénégal émergent bi ñu koy wax dañoo waroon a xoolaat Cheikh Ibra Fall jàngale yu mbiram wax naa ba tàyyi réew mi ku ko bëgg a développé da ngay roy Cheikh Ibra Fall wax naa ba tàyyi réew mi ku ci bëgg jàmm da ngay roy Cheikh Ibra Fall ndax yaa ni moom mooy jàmm ki ko wax jàmm rek la woote
Serigne Fall foofu la juddoo Cheikh Ibra Fall dalal ko alxuraan ci loxoom waaye bàyyi Mouhamadou Fall ca Ndar di leen jàngal ndax Cheikh Ibra dafa dëkk Ndar ëndaale fa ay kàngam fekk fa ay kàngam loolu laa bëgg nañu xam ko jigéen ji njëkk a jaayanteeg Cheikh Ibra Fall ca Ndar mooy maam Njëreloo ak Fat Diop Mbaye ñoo njëkk a jébbalu ci Cheikh Ibra Fall maam Njëreloo mooy maamu Ahmed Fall kuréel ñaar rakka yi mooy actuellement président kuréel ñaar rakka yi maama mooy njëkk a jaayanteeg Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra dëkk Gendar Sidi Hadji Malick fekk ko fa Sidi Hadji Malick fekk ko fa Cheikh Saad bu fekk ko fa maam Ndiaye Sarr fekk ko fa maam Amadou Ndiaye Mabéy mu xamanteeg moom Mor ma Samba Jéeri Ñang mu xamanteeg moom Tafsir ma Samba Jéeri Ñang mu xamanteeg moom Mor sa Samba mu xamanteeg moom bu dëkk ci dëkk waaye nañuy bu ñuy tegale tirailleurs yi bu leen di tegale Serigne Fallou ni ñu xamee ci Ndar ni ñu xamee ci aaday Ndar mooy jàng tubaab jàng arab alxuraan bàyyam da koo jàngal alxuraan bu wàccee jàng école tubaab bu wàccee école tubaab jàng école alxuraan ba ni mu wàccee ba ni mu xaajale nga xam ne tuuti moo ko tere mu jeexal waaye yàlla dogal njàngum tubaab bi ñu ko boole loon ci école fils de chef ca Ndar mu am certificat d'étude Serigne Fallou moo leen jëkk a génn école waaye nag Cheikh Ibra moom jëloon na Serigne Fallou Fall moom ak Serigne Modou Moustapha Fall ak Serigne Bassirou Fall ak Serigne Abdoulaye Fall Ndar ak Serigne Aliou Fall Mor jàngal leen tubaab waaye nag duggandoo woon école ndax Serigne Fallou Fall moo doon taaw moo leen jëkk a génn école daa génn école Cheikh Ibra Fall jël ko jox ko Serigne Touba Serigne Fallou nekk naag si Serigne Touba ay at ci Serigne Touba demagul ci exil bi loolu nañ koy xam Serigne Moussa Ka dafa def mu jox leen Ahmadou Fallou Fall taawam ba mu ni ko taalal taal ba xam nga kon loolu yàgg na moo waral bi ñu yóbboo Serigne Touba ci exil bi ba muy ñibbisi Serigne Fallou Fall tombé at moomu Cheikh Ibra Fall waajaloon addi yu bari ndax ay bëri boy ndawal yu ñu muusal ak i xalima ak i daar ak i lànkar ak i big ak i këyit Cheikh Ibra Fall daana ko dajale Ndar di ko kaste ci ay bërigo di ko teg ci bato yi muy fekk Serigne Touba Gabon addi yi ju mujj jooju di ko Cheikh Ibra Fall yót Serigne Touba ca Mayomba Serigne Fallou Fall la ko booleel fekkoon Serigne Touba yónni Serigne Abdoulaye Lour moo tax bi Serigne Touba di ñibbi ci exil bi Serigne Fallou Fall la àndal loolu tamit day mat di xam juróom-ñetti at yi dafa manqué waaye juróom-ñetti at yi Serigne Touba gànnaar la ko mottalee mooy am ak kasasi ndax 11 novembre 1902 la Serigne bi ñëw ñu jël ko yóbbu ko gànnaar ba 7 mu ñëw ci yéen Jolof léegi bi ñëwee 7 ci yéen Jolof nag ci la Cheikh Ibra Fall jëlaat sëñ Modou Moustapha Fall jël sëñ Mor Talla jël sëñ Aliou Fall Mor jël sëñ Abdoulaye Fall Ndar ak Serigne Modou Saliou Fall mii taawu Serigne Saliou Fall Daaru Xafoor jox leen sëñ Touba fa lañ nekk ba 1912 bi sëñ Touba di njëm njëriñ sëñ Mor Talla Fall dong la sëñ Touba yóbbaale njëriñ 12 sëñ Fallou Fall 12 sëñ bi dem njëriñ yóbbaale sëñ Mor Talla Fall Cheikh Modou Moustapha Fall ñu njëkk a wutu Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba jox ko maam Cheikh Anta borom Gaawaan Serigne Aliou Fall dellu Mbawor Serigne Abdoulaye Fall Ndar dellu Ndar noonu la demee depuis 13 Serigne Fallou Fall sanc Jogo moo njëkk am daara Jogo mooy Serigne Fallou Fall Jogo sanc Ngéeñan bii Ngéeñan Serigne Fallou Fall la ko sanc bi muy sanc Ngéeñan Baye Bassirou Mbaye la yóbbaale Baye Bassirou Mbaye rakk Baye Modou Mbaye Issa la bi ñu waree solu soldaar nag Serigne bi dafa wax ne moo tax Cheikh Ibra Fall kenn xamul béram Serigne Fallou bi muy dem xam ne ne du dem boobu am na ñeent fukki takk-der ak ñaar 42 tërbiya Serigne Fallou Fall amoon na ko gaa naa dajale ñoom ñëpp jox leen Serigne Modou Moustapha Fall
ñu njëkk a wutu Cheikh Ibra Fall am na doom moom sëñ Fallou Fall doomam sëñ Mbacke Fall la tudd ñu ngi ko denc njëriñ mooy taawu sët yi sëñ Mbacke Fallum Cheikh Ibra Fall sëñ Mbacke Fallum sëñ Fallou Fall soxna Astou Fall Modou Fall Fatma ko jur ñetti soxna la amoon soxna Astou Fall Modou Fall Fatma moo doon taawu sëñ Fallou Fall ak soxna Caama Sow ak soxna Bintu Sow ba mu desee ca guerre ba bañ muulee ba muri sëñ Abdoulaye Fall Ndar jël maam Bintu Sow am ca Cheikh Ibrahima Fall ñu naan ko Cheikh Bintu Sow Fall moom la sëñ Modou Abdoulaye fayee sëñ Modou Abdoulaye Fall mii moom la sëñ Modou Abdoulaye fayee sëñ Cheikh Bintu mii di xalifa sëñ Modou Abdoulaye tey moo tax nag Sëriñ Fallou wax naa leen ne biñ defee noonu ba sëñ bi dem ñëw njaaree muy raamu masir yi muy 7 juin muy afan raamu masir yi muy 12 mooy raamu masir yi illa Jurbel la daal la sasin la wa ayanoo sirra maa fi sëyri maa raamoo mooy 1912 sëñ bi ñëw njaaree bi yu indaale sëñ moo taala Fall ñii dellu fa ñu dellu sëñ ñu woote guerre bi am na ko wax léegi waaye sëñ Moussa Ka wax ne jox nga ko addiyee gëléem yu sëfi nguur du sëfi koom soldat sa yaay joxe sa doom Falilou Fall am na taxe aussi Moussa Ka wax wa arsala taif al qawiya haqqan ila al maharib al almaniya fi xayqasin fi 7 avril fi mantihi al maymini bi Jurbel bi loolu la ko wax 7 avril 1914 sëñ Fallou Fall sëñ Modou Abdoulaye nee na ma daan fetal ñu di ko gis muy dox ci ndox mi te du di loolu bu ngeen vérifié di vidéo yooyu sax sëñ Cheikh Fall Mbaor yàlla na fi yàgg nekk na loolu daana fetalante ñu seen ko muy dox ci ndox mi te du di moo tax biñ demee nag ba des fi ba mu jël conseil ñëw sëñ Pape ci la ñëw Njaaréem fekk fa Cheikh Ibra léegi bi mu fekkee Cheikh Ibra Njaaréem booba maam Cheikh Fall ku ñuy wax sëñ Mbaye Guèye moom la defoon muy facteur Cheikh Ibra ku ay organisation la sëñ Mbaye Guèye moo daan jëli lettre maam Cheikh Fall ci poste di ko yëpp ci kër Cheikh Ibra Fall ci Njaaréem sëñ Modou Lo ñuy taawu sëñ Mbaye Lo Thiès bi Cheikh Ibra toxoo Thiès dem Njaaréem sëñ Modou Lo la Cheikh Ibra Fall def chef de quartier ñu naan ko Cheikh contribué ci soldats yi moom sëñ Mbaye Lo 52 personnes la jox ak sëñ Saliou Lo ab taawam léegi nag bi fa sëñ Fallou desee ñeneen wax ne keroog Cheikh la daa toog di ko xool muy dox mu di ko xool muy dox ba mu dugg ci gaar bi sëñ bi daal di toogaat su ma sëñ baa ngi toogal sëñ ma sàmm Ndiaye waxtale sëñ bi toog la Cheikh la baa toogal daal di ma sàmm ma ne mu ne Fallou Fall ci jub ma nga ne di dem waaye xam ne du del si sax waaye rafu bi mu demee des fa nag ci la sëñ bi joxaat ndigal sëñ Abdoulaye Fall ndax ne ko solu sëñ Abdoulaye solu sëñ Abdoulaye dafa solu maam Fall waa da ndeyam jooy xaj it ronga ñu dal ci dënn ku yóbbu sa taaw mu dem ka ca topp nga yóbbu ko loolu bekk ci jaboot waaye Cheikh dafa wax ne Fat Fall waat Modou Fallou Fall bokkul ak Abdoulaye Fall na daal di ne Modou Fallou Fall sama siit bii ma toog mooy bu may wut ëllëg Abdoulaye Ndar Fall bii di dem dana ci toog te boobaa yow yaa ma koy wax 1955 la suñu maam Fall waat dem gàmmu gi suñu lay Fall Ndar jëkk gàmmu Thiès dana wër dem magi taalibe yi ñaanal leen ma kat bàyyam moo ma ne woon dana doon Cheikh Ibra te doon na Cheikh Ibra Fall kon damay dem parfait suñu lay Fall Ndar 2e bataillon la ci la bokk mooy sëñ Modou sëñ Matar Mbodj mooy taawu sëñ Modou Mbodj ca la bokk sëñ Mor Jooju Fall ca la bokk sëñ Baye Cheikh Fall Gallo ca la bokk Baye Modou Mbaye Issa ca la bokk Baye Yaram Mbaye ca la bokk Baye Seck Gaye Ndiaye ca la bokk sëñ Mor Jooju Fall ca la bokk sëñ Mor Seck Sarsan ca la bokk Baye Yaram ca la bokk waykat dafa wax ne waykat ba daa wax ne Cheikh Abdoulaye Fall Ndar sëñ Ndiaye bayaat morom ya mooy bay sëñ Ndiaye bayaat ci njëriñ Cheikh Abdoulaye Fall Ndar sëñ Ndiaye bayaat morom ya demoon nañu te booba guerre bi Islam Fall saadix ba kon waaw wolof danaan li def li duuf ci nañu tamit cin bi waaye nag yu bañ koy rey yenn cin taxut cin yu bare tax wolof da koy wax wolof danaan li duuf ci nañu xëy ci cin bi
waaye nag bañ ko rey benn ci taxul. waaw jërëjëf jërëjëf waaw jërëjëf waaw jërëjëf. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.